parce que dafa am plateforme boo xam ne rawatina sax li nga xam ne moo nekk ci média bi nga xam ne yéen ñi ñëpp dama jàpp ne kenn du ci nit koo xam ne ko asaru te yéen benn réew mi daf leen a yitteel waaye it jàpp naa ne du ngeen mas a promouvoir lii ñuy wax borom ñaari tur yi te seen article 18 bi dafa promouvoir borom ñaari tur yi ndaxte démb rek maa ngi koy wax bi nga xamee ne maa ngi teew fële nga xam ne code de la presse bi parce que avant dara mooy ci seen laaj sax damay bañ a burle loolu mais nañ ñëw sax ba tey ci article 18 bi rek nga xam ne lu doy waar moo fa am nga xam ne bi jubal jubanti ñëwee man jàpp naa ne loolu bokk na ci loo xam ne moom la ñu war a joyanti muy code de la presse bi boo demee ci article 18 daf leen a tudd yéen ne leen le journaliste et le technicien des médias devront respecter la dignité humaine éviter toute allusion par le texte l'image et son à l'appartenance ethnique ou nation d'une personne et sa religion et à son sexe ou à son orientation sexuelle boobu nag mooy bi gën a bon moom nga xam ne dañ ko dugal ci biir nga xam ne loolu mooy yéen ñi man bu ma doonoon a góor jigéen tey ngeen toog fii di ma joxañ baaraam ci sama ngóor jigéen yoon da leen a jàpp d'accord te wax dëgg yàlla fii nag wax dëgg yàlla ñëw fi di ragg deru góor jigéen beeg nangam ak nag waru leen a tax a jóg dèjà loolu rek day wane ne code de la presse bi baaxul moo tax bi jubal jubanti ñëwee ma doon wax ne li ñu war a njëkk a def muy ministre télécommunication tey ji nii ñu def war a defaat adopté li conseil des ministres loolu it na bokkaale buñ koy dem man sax léegi man bu leen neexee nañ def lii waaye député comme man loolu sax man mettiwu ma ndax ku mel ni man dana ko kaas xanaa ma wax ko fii rek mooy man bu ma jógee fii dina bokk tey ci député yi ma xam que ça soit muy Abdoulahad Ndiaye wala muy ki nga xam ne tey moom mooy Sofiatou Sow wala Mouhamed Dicko wala al Amin Lo Mamadou kii Ahmadou Lo ou Fatima Mbodj bari nañ man ba ci soxna Awa Jon mooy kiiwu sëru Gris Bordeaux bi wala soxna si nga xam ne Maman Amidia waaye àll kan maye bi may man yàlla dafa dogal député yëpp ci bëri samay waay ba ci l'opposition député Maguette Sène mën naa koo wax wala Tafsir Thioye keneen ak keneen moo wax leen ni lii loi bi bu ñëwee na ngeen amande waale ci code de la presse bi surtout nañ ko changé tegaat ko teg ko ci biir càmbar ko ngeen lijjanti ko boole ko lépp mu delluwaat présidence ba pare ñu indiwaat ko ngeen koy doog a voté suñ leen ko boolee wut ci biir bu leen ci sëgg bu leen ko laal parce que lii dafay loo xam ne loolu la loolu it dafay demaale ak li nga xam ne mooy ànd sàmm jikko yi la nga xam ne moo fa duggoon mu demoon ci yéen te bi mu yeggee ci président assemblée président na leen man président la en tant que président damay taxaw présider mbir mi du man maay dugal projet de loi loolu yàllee fu président de la république l'exécutif la wala proposition de loi muy député yi samay naataango député yi bu ci ñëw danaa ci def li ci war a def xanaa kon kooku tëjuti buntam kon yooyu yëpp na ngeen ko boole muy benn bis amul layam ñu gis ci mbir yi léegi nag loolu amul woon manquement yooyu la taxoon démb may dem di porter plainte lenn la kii violé na kon article 18 li ma leen fi ñu ma léegi article 18 la mu ngi may mën a nduur fay waaye dafa njëkk a violé article 5 fan yële parce que foofu it baat bi la waxaat le journaliste et le technicien des médias ont droit au libre accès à toutes les sources d'information et d'enquête sans entrave mu ne daal yéen taskatu xibaar yi ak ma xarala gi duggoon fii léegi saawaay as ak nu mu tudd soxna si Seynou mu ne am ngeen libre accès fépp fu ngeen bëgg a dem te du kenn luñ leen ci war a gàllankoor mu ne sur tous les faits d'enquête d'intérêt public fekkee ne dafa soxal askan bi waaw loolu lay la wax service public ngeen mu ne teg ca nag doog leen a andi sous réserve loolu xam nga lu muy nirool tey lay dugal ci l'islam laa ilaha illallah boo fa yemoon xam nga yaa ma ko yeggaleel bu ma nee laa ilaha dàq naa amul yàlla jéeg ñëpp damaa ne yàlla amul doog ne illallah ba mu des yàlla maanaam kii lii la wax dafa ne sañ ngaa du maanaam da ko juutal mais daanaka benn la dana sañ ngeen a dugg fépp bu dee intérêt public la sous réserve ba mu des ñu ne lan mooy sous réserve mu ne la ba mu des
dit respect, dit secret défense. Secret défense dit secret d'enquête et de secret d'instruction. D'accord. nu mu ko violé boo demee ca mbirum Madiambal ma Madiambal foofu du moom mooy auteur, c'est journaliste qui est l'auteur moom complice la mën a nekk moom Madiambal te pourtant moo wax léegi Madiambal laal na secret défense waaw am na benn contrat bu mu ne becc ne diw ak diw ak diw nangam loolu secret défense pourtant soxna si violé na ko CNRA laaj na Madiambal ci loolu te loolu waruñ ko tudd benn la secret d'enquête nekkagul enquête waaye secret d'instruction it laal na ko parce que bis dossier mu ngi woon en instruction yëpp bi mu amee CNRA fii nag mën naa ne may mun a sax responsabilité am bari wu ci woon xaj na bu Babacar Fall yo ndax koo xam ne xëy nga ne danaa daral diw nga am 7 heures de temps CNRA nekk fi ne nemm ne la siim ba nga dem ba guddi doog koy teg waxut ministre de l'intérieur doog a dem parce que moom lañ dénk mu sàmm mbir mi wala nangam ñu ñëw doog koo gàntal kon bi ñu yóbbee may mun a ba di ko téye mais Babacar Fall xëy moom jalgati ko la lañ tere may mun a mu def ko CNRA ne pat ba ñu dem le 29 bii passé ñaar fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre mu yëkkati kàddu yoo xam ne dafay gënale ay xeet ci mbir yëkkati ne baatu ñu ngi mënaan nguuruk séeréer yi yéen seen nguur ki bu ngeen wutuwut dana doon nguur gi bokk ci nguur yi gën a nasax mel ni les séeréer seul suffit man nag moo tax démb li ma def dama jàpp ne séeréer laa ko defal de ndax nag xam naa ne ñàkk ñu fayda waaye di wuñu d'accord askanu Sénégal loolu du ko nangu ndax wane nañ saa su nekk ne duñ ko nangu Macky Sall sax biñ ko tàmbalee di def ci nguuram yooyu affaire naan nangam ak nangam di boddee man wax naa taxaw ne parce que nit ku nekk lu ma la bañ dama lay nangul say qualité dama ne Macky Sall il n'est ni raciste ni ethniciste trajectoire rek mayu ko muy def loolu waaye nag bàyyi na utiliser na ko maanaam ay nit di ko defal loolu mbay peex naan du ma ko wax waaye ku ma ko waxal ma jël di la ko waxal nga ne pat mel na ni yaa def rawatina nag li ma wax président ñaari baat ñett joomaay ne la maa waatoon lu mu waatoon waat naa ci kanamu sunu boroom askan wi seede ne dinaa wàccoo gën gaa rafet wàccuwaay gën gaa rafet kii dinaa sàmmlu gën gaa rafetinu sàmmin ci lan lépp luy tëralinu yoon ak yoonal ci ndeyu àtte ji te duma ko booleeg dara fekk loolu am loolu mooy devant Dieu devant la nation sénégalaise se jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions, la loi, la constitution et de ne ménager aucun effort pour l'intégrité du territoire. D'accord. dem sax bay wax ak wàllu booloo Afrique kon yii yëpp boo la président di wax naan maa waatoon nag waaw moo waatoon waaye ndax sàmmulu na may mun a wax le 29 ma toog bàyyee leen idda CNRA bindut te média public la du yéen ñi sax nii comme ci ay réseaux sociaux wala nangam procureur waxut président soññewut ma jóg nag bind sama ñetti bataaxal bu ci ne ma def ci clé def ci vidéo bi d'accord dem CNRA ñu ngi immeuble Tamaro def réclamation ñokkali ba 10e étage ma dugg fekk fa ab takk der bu jigéen mu joxañ ma fañi kii ma dem déposer ñu jox ma copie ma wàcc dem parquet déposer ñu defal ma muy 307 sama numéro bi ma wàcc dem cybercriminalité foofu nag falaa xaw a am benn jafe-jafe bu tuuti ci waxin loo xam ne d'accord ma ci li ma waajoo di wax muy inspecteur Faye nan la wax daane ma pour ñu kii ko faaw commissaire ñëw nangul naa ko parce que dafa am lu ñuy wax GIE xam nga lu GIE
mooy grande identité man xam naa ne Maimouna Ndour ci mën naa bokk ci grande identité yi parce que nag du nit boo xam ne da ngay nii rek parce que mën naa jur coow wala nanga moo tax ñu mel noonu am na ci yoo xam ne faw ndigalu commissaire am ci wala ñeneen ak ñen du ñoo xam ne da ngay dem rek kii leen ci lu mel noonu ñu tëb kii leen loolu yàlla wàccuwaay boobu yàlla ko jox dama koy nangu waaye la ma ñaawlu mooy waa ji bi ma ko waxee kon copie signal ma copie bi kon ma wane ne ñëw naa mu signé ko pare waaye ne ma sama signature bi mu génn nangam ma ne ko waaw xam la ma xam génnewu ma signature am nag nga boo xoolee ñaar yeneen yëpp kii naa ko waaye dama koy xamal ne ko sëñ bi sa signature boobu moom signature Bassirou Diomaye Diakhar son excellence ñoo yem public la sama xaalis a leen fay yéen kon sa signature yow du looy téye boo bañee sa signature feeñ fenn da ngay dem privé dem bàyyi say tool wala nga jaayi mburu wala nga waasi jën wala nga def leneen ak leneen bu boobaa kenn ñëwewut a génn si signature mënoo nekk foo xam ne public bi nga fa nekkal ba pare di taxaw di bañ ñun bu ñu dee dofit am nañ fu ñu jógee ci këri nit nañ jógee moo tax bi ma waxee loolu ma wax loolu li mu laal daal nga xam ne lii la moo tax ma woo ko léegi nag CNRA moom man président wan na ma ne ndekete CNRA man dafa doon acharné wu sama kaw maanaam daa outrepassé ay prérogative président wan na la nga ni waaw comment ça démb ñoom biñ leen fi jëlee lan la woon CNRA oui muy lan conseil conseil national de régulation audiovisuelle oui xale yi lu tax ñu dindi A bi teg ci am loolu annoncé woon nañ ko avant loolu dinañ ci ñëw balaa nga dem annoncé nañ ko loolu waxoon nañu ko avant lu ñu waxoon que dinañu jéem a élargir les fonctions du